asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi muy Bougane di ko ñaanal jàmm ak wér ñu koy ñaanal personnel bi aussi ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp di ñaan yàlla dolli jàmm ak dal ci réew mi maa ngi nuyu Serigne Mbacké Ndiaye si Pine ak Soxna Masela di nuyu Soxna Gagne Sil Gueye maa ngi nuyu le commissaire d'ambassade le colonel Moussa Fall des eaux et forêts maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Aminata Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye sapeur à la retraite si Amon 5 As Fall bu Al Amin di transporteur si Yëmbal ñu ngi koy ziar di ziar monsieur Traoré di directeur du centre horticole bu Cambérène yàlla na yàlla dolliwaat wér si réew mi ñu ngi avant ñuy dugg si émission bi ñu indi tey muy émission bu am solo ñu ngi dellu di ñaanaat rek yàlla indiwaat dal si réew mi di wax ni réew mi réewum jàmm la ay échéance électorale nag buy jub si fokk coow am fokk bruit am mais nañu seral lépp rek si kaf ak ree la lépp xaj nit ki mën nay kaf di ree di wax soxlaam te du agressé kenn ñu góorgóor si loolu ñu ngi ñaan yàlla aussi yàlla dolli wér si réew mi gis nañ ni Covid bi mi ngi am ay benn cas muy corona bi mais la woon fa woon rek la ma leen waxoon rek si kàttanu yàlla xobu mbante yi moom comme si nawet lañ nekk dina yomb képp ku ko baxal di naan moom en prévention du la dal te bu lay dal du la tëral bu la dalee nag yëpp yi ñu joxoon comme tegtal mi ngi si YouTube bi mën ngeen dugg recherche ko incha allah nga jëfandikoo ko mais corona moom mënatu la sonal nit ñi si àdduna bi mënatu na fii Sénégal xanaa feneen fii moom si kàttanu yàlla tegtal yaa ngi fi te ku ko jël rek am jàmm tey njëriñu poobar lañ indoon poobar nga wax la poivrier doom bi siy jógee ñu tudde ko poivre mu nekk nag garab guy law une plante grimpante fruit bi nag dafay verte wala mu xonk en général bu ñoragul day verte wala mu xonk su demee ba ñor nag nay jël ñaari couleur am na poivre noir am na poivre blanc ñu bëri nag léeg-léeg noir bi lañ gën a xam mais am na poivre bu weex aussi mu nekk nag loo xamante ni nit ñi yàgg nañ ko jëfandikoo te it lu amoon njariñ la cheroon lool nag si temps yi ñuy wax les commerciaux sa cosaan ba nga xam ne si la gars yi daan transporter esclaves yeeg ñoom seen ak yooyu muy jaam ñi booba poobar amoon na njëgam moo xorom kon loolu baax na xam mu am benn alcaloïde bu ne si ne biir alcaloïde bactéricide boo xamante ni maanaam lépp luy xeetu bactérie di doomu jàngoro boobu daf koy rey wala boog yu si bëri si xeetu bactéries yi ñu koy tuddee la piperine boobu nag mooy ferñeent bi nga xam ñu koy wax principe actif moo ne si poobar te tax mu mën di faagaagal yenn doomu jàngoro yi ñuy wax bactérie am na ñetti njariñ yoo xamante ni am na ko mooy ne stimuler la salive nay tax sa gémmiñ di am lor ba booy lekk xam nga lor yooyu gis nañu booy lekk mooy tooy lekk ba nga mën ko sàqami kon poobar da lay dimbali ba nga mën a lekk normalement dina stimuler aussi li ñuy wax le suc gastrique kon na tax ngay mën di digérer boo lekkee digestion bi di yomb lekk gi mën di gaaw a rees kon loolu lu mat a bàyyi xel la donc dafay yokk sécrétion gastrique bi dafay yombal digestion dafay tax lor yi muy salive bi gën di mën di génn poobar soo koy jël ay flatulence ñu koy wax gaz intestinaux ngelaw looy ne sa biir du la yàpp danañ si dimbali danay bàññi gonflement ventraux ñi seen biir di gonfler di def ngelaw di sol ngelaw daf koy dindi di jooy poobar lu bëri nit ñi réere mooy lu baax si rhumatisme la boo amee feebaru rhumatisme di ko boole tuuti rek ndox mu tàng di naan dëbb ko ba moo ko rek xuy ko si ndox yëngal bàyyi mu naan dafay faj rhumatisme boobu sëqat bu nit di sëqat wutal tuuti poobar rek def ko si ndox lu toll genn wàllu kuddu mu ndaw rek def ko si genn wàllu kaas ndox mu tàng yëngal bàyyi mu tey nga jox ko mu naan dafay dindi sëqat même boo demee sax bay fatt am ay lor yu na si biir comme ñu am corona léeg-léeg bu leen defal poobar dafay tax lor yooyu génn ba dootuñu fatt kon poobar lu bari njariñ la soo koy jël aussi bopp buy metti du la yàpp léeg-léeg ko bopp metti nga jël ñaar wala ñett doom poobar nga yéey ko rek muccoo dafa baax mook jinjëreem boo ko dee def rek incha allah yàlla na la dimbali si bopp buy metti ki am jaare aussi muy biir buy daw soo jëlee tuuti poobar rek juróomi doom nga tëbal ko xooj ko si genn wàll kaas ndox nugal ko jox ko mu naan si kàttanu yàlla dafay dindi biir buy daw boobu ndax bu dee bactérie fa nekk dafay saafara loolu ki am angine nay jël ak juróomi doomu poobar di ko yéey di ko muucu su ko mënee boole nag bu paree jël tuuti limon rek màcc ko doomu limon bi teg ko si poobar bi si kàttanu yàlla dafay faj angine muy waxu diw bi jógee si poobar am na diw bu siy jógee buñ nalee graine bu tooy bi diw boo ndox moomu siy jógee
dañ koy defal diwu massage dafay tax yaram duy metti di bàyyi dañ koy defal massage. reenam ku ko mën a am nag moom képp koo xamante ni da nga gis ku am corona ba fatt nga togg sa juróomi reen si ndox jox ko mu naan dafay noyyiwaat normalement li ne woon si dënn bi dafay génn. kon ngeen xam ni poobar lu am njariñ la nit ñi nag dañ koy safale lekk rek mais njariñ yi si ginnaaw ëpp loolu. question yi ñaar la bu njëkk bi kii daal nee na moom érection matinale la amatul dafa yaakaar daal dafa tële góor ñu bëri da siy juum nit du boo amul yëgul sa bopp suba gi rek que da nga tële déedéet nit mën na xëy du yëg boppam tout dépendra si taux hormone bi na sa yaram mën nga jug doo yëg sa bopp ndax lii waral yëg bopp bi li sa mooy saba tuur ndox bi ngay bëgg a tuur ndox le matin mooy yëkkat sa awla wala nga yeewoo xam nga nit day am ay érection si guddi gi léeg-léeg nga gént si biir nelaw wala même géntoo sax nga yëg sa bopp ba yëg ni saawra taxaw na du si biir nelaw dafay dal léeg-léeg nga yeewwaale ko dafay am mais ça ne veut pas dire que boo ko yeewwaale wala tëll nga déedéet nit daal tëll yaa ngi koy natt sa nga nekk sa soxna jéem mu të waaw tant que loolu amul daal tële amul ñu bàyyi si xel bu baax a baax waaw signe la nag buy wane ni quand même kattan gaa ngi fi mais ça ne veut dire boo ko deful rek kattan amu fi déedéet. question bu mujj bi kii daal nee na maanaam dëggukaayu tànk bi muy talon bi fa muy tege si suuf daal mooy faral di metti li si gën a gaaw mooy reenu ŋaam ak reenu fënax ak ŋaam ngay boole boo amee bu nekk ñeenti reen nga togg si liir ndox genn wàll di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añëwal ñun tàggu fii leen jox naan beneen jotaay jërëjëf